ma wax ni su ma jàppoon ni dossier Khalifa Sall jusqu'à preuve du contraire ndax liiraguma rapport IGE man mii mais su ma jàppoon ni dossier Khalifa Sall mérité wul ñu toog di défendre Khalifa Sall fii du ma fi teew tey ndax man du ma ànd ak lu dul dëgg kenn xaw ma ci parparloo mais dans le fond bu ñu nee jàpp nañ Khalifa ngir caisse d'avance ci ëllëg sa waroon nañu jàpp Moustapha Niasse ngir fonds politique ci même jour bi waroon nañu mën a jàpp Macky Sall ngir fonds politique parce que Sénégal dañuy jaawatle droit ak moral bokkuñu lu am base légale rek droit couvrir na ko mooy texte moo prévoir ni lii lu am la daat koy tëral teg ko ci loxo nit man maa gën a contre fonds politique samay position politique bis bu ne ma wax ko tey nga jël 10 milliards wala 12 milliards jox ko Macky Sall mu ne ku ma neex ma jox la te amul xam nga mairie sax am na contrôle c'est soumis au contrôle des corps de contrôle de l'État mais Assemblée nationale ak présidence de la République amul contrôle Moustapha Niasse weer wu ne mu jot 50 millions def naa sax léegi 60 millions la jëm lu ko neex mu def ci te nee nañu du IGE du Cour des comptes du kenn ku ko dem contrôler parce que nee nañu am na texte bu ko prévoir waaw lu tax mu am texte bu prévoir caisse d'avance ay maire ak ay maire jaar fi jëfandikoo ko tey nga xëy rek parce que say bu xaaba nee nañ la 2019 boo moytul Khalifa yooyu daaneel nga ne tey ma dugal ko kaso loolu nag du lu ñu mën a nangu man dama waxtaan ak benn inspecteur général d'État bu mag a mag a mag ci yu gën a mag yu ñu ràññee fii mu ne ma Sonko lii c'est une cabale politique man mii contrôlé naa mairie de Dakar lu mat ñetti yoon waaye musuñoo xool sax caisse d'avance bi bu ñu xoolee budget bi xool passation de marché yi lépp jaar yoon ñu délivrer suñu quitus dem suñu yoon pour la première fois ñu gis IGE et de manière orientée parce que ñi leen fa yebal ñoom xamoon nañu déjà caisse d'avance boobu ndax jëriñ na leen de manière orientée ñu ne nañ dem xool fii ut lu ñu fa jëlee pour mën a tëj nit